Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex tey naaru góoru sant yàlla la seex di war soppe yépp de baalu àq ka sàkku ñaan tey naaru góoru sant yàlla la seex di war soppe yépp di baalu àq ka sàkku ñaan ak cant ñeel na ki bindi nit ñi ci baatu kun taaral nu sedd nu ngën ji téereb alquran tawfeexi bokk ci xeetu ahmadu doy na ndam ak xaas la gëm ko bu woor fi sahru ramadan woor nañ ci ak dëppoo waree ko ci teqaloo bu mu yàq dara ci fay ga barkeb saarulaan woor nañ ko ci dëppoo waree ko ci teqaloo bu mu yàq dara ca fay ga barkeb saarulaan sa yërmande tax sun gisin yi di wuute kon tënkal nu xol yi ci génn buum lu nu songu daan nun sant nan la bu wóor a wóor nun sant nan dollil nu dolli ni mbambulaan nun sant nan la bu wóor a wóor nun sant nan dollil nu dolli ni mbambulaan dollil nu soppe yi ak xarit yi nu doon bége ful seeni fan may leen wér ak warsëg wu duun dollil nu soppe yi ak xarit yi nu doon bége ful seeni fan may leen wér ak wërsëg wu duun seen ñaan ya ak seen jàppale li ñu aj ca kaw seen bëgg ak seen yéene def nanu lii nu doon sopp ak safoo dafa diis gor ak yëg du fo wuutul sa njaam ci si seeni kër fu mu man di doon wuutul sa njaam ci si seeni kër fu mu man di doon sunu aajo yépp nga faj ko dul coonaa ka wër jéggal nu jàlle nu jox nu mbóot mu man di doon loo jaay mu jar ñi nu gunge woon lu ñu jaay na jar barkee dalal Baay Seex ku ñëw am koom yu duun balleen nu àq nu fekkewaat déwén yi déwén ku fi jot ci way wi le sant leel mata dolli ñaan balleen nu àq nu fekkewaat déwén yi déwén ku fi jot ci way wi le sant leel mata dolli ñaan kullu aanin wa antum bi alfi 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 xayr allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex